mbokk internet Setsima TV ñu ngi leen di waat di leen ziar saa su nekk seen mbégte suñu bànneex ba tax na ngeen ko bëggee lañ koy defee ak yéen mbokk internet yi saa su nekk wax naa ne information ak nu mu mënti doon da leen koy indil ba mu matte sëkk fii ci Sénégal rawatina fi nga xam te ne bii moom moo di bitim réew mbokk internet yi saa su nekk rek comme ni nga ko waxee li nga xam te ne bii moom moo di actualité dañ siy ñëw ak yéen mbokk yi te nag dañuy daal di jëm ba fële nga xamante ne bii moom moo di Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar. Thiès nag ñu yàgg fa remarqué li nga xamante ne bii moom moo di ay agression ba saa su nekk sax nag ca police ba nga xamante ni moom moo di nekk ca Thiès dafay daal di bëri li nga xamante ni bii moom moo di ay plainte mbokk yi bu ñu fàttalikoo ci ay jamono fële ca Thiès kaay fan yii rek am na si benn waay bi nga xamante ne bii agressé nañ ko la waral ñu agressé ko nag ab Jakarta la ba sax nag mu daal di si sax nag ñàkk ak loxoom. am na sax nag ñi nga xamante ne mbokk yi ñoom itam ñàkk nañ li nga xamante ni moom moo di seen bakkan ci li nga xamante ni moom moo di ay agression mu nekk lu doy waar tey mbokk yi Ndoumbé Ndiaye kan mooy Ndoumbé Ndiaye Ndoumbé Ndiaye nekkoon ab femme li nga xamante ni bii yàlla dafa def muy daan dooleel ci ay témoignages yi ñu ne ñu am na li nga xamante ni bii moom moo di 40 ans ci biir 40 ans yooyu moom Ndoumbé Ndiaye bàyyi na fi li nga xamante ni ñu toll juróomi bant Ndoumbé Ndiaye nekkoon jigéen bi nga xamante ni bi xamee ñu ko lu dul daan doole Ndoumbé Ndiaye nekkoon ab jigéen bi nga xamante ni bi xamee ñu ko lu dul bëgg boppam Ndoumbé Ndiaye nekkoon ab jigéen bi nga xamante ni bi xamee ñu ko lu dul jaamu yàlla waaye Ndoumbé Ndiaye nekkoon ab jigéen bi nga xamante ni xamee ñu ko lu dul bëgg jaboot moom Ndoumbé Ndiaye moom mais lañu agressé fële ca Thiès ba daal di koy faat mbokk yi mu nekk lu doy waar mu nekk li nga xamante ne askanu Sénégal yëpp ñu ngi koy ñaawlu rawatina jigéenu Sénégal mbokk yi ab jigéen naka lay jógee di dem fi nga xamante ne moom moo di marché pour liggéey nga koj ko daal di koy agressé ba gaañ ko ba mu fa jógee daal di ñàkk li nga xamante ne moo di bakkanam mbokk yi mu nekk li nga xamante ni bii lu doy waar la waaye nag ci ay révélation nettali nañu nañ bi ñu ko agressé moom nekkul ci sens ba la ñàkk bakkanam waaye jot nañ ko yóbbu fi nga xamante ni bii moom moo di hôpital ba mu demee ca la ñu jëkkër ji wax nee na daal defaluñ ko scanner defaluñ ko rajo waaye dafa mel ni nag ba ñu ko bàyyee mu daal di yóbbu noonee ci la ñàkkee li nga xamante ni bii moom moo di bakkanam mbokk yi ña def ñaawteef googu gannaaw ca xarañteeg police jot nañoo am kenn kuñ ci teg loxo gannaaw kookee ñu teg loxo nga xamante ni moom moo war a leeral si des leeralagul nag waaye dina lim benn par benn ci ñi nga xamante ni ñoo def ñaawteef boobee mbokk yi mu nekk li nga xamante ni bii lu doy waar mu nekk li nga xamante ni bii askanu Sénégal ñu ngi koy ñaawloo mu nekk li nga xamante ni bii monde entier ñu ngi koy ñaawloo agression ci biir Sénégal faat bakkan ci biir Sénégal nekk li nga xamante ne bii tey nit ñi dañ ko jëlee à la légère chaque semaine moo déggul benn ñaar di nga dégg ñett nit ki nga xamante ne bii faat nañ leen budul Sénégal di Dakar wala mu doon beneen région mu nekk nag phénomène bi nga xamante ne bii askanu sénégalais war nañ cee jóg ngir askan bi gën a mën a am li nga xamante ne bii moom moo di sécurité ba kuy ba tey encore une fois li nga xamante ne bii moom moo di agression yu bëri yi war nañ cee wax ndax ku ne xam na ne ki nga xamante ne bii moom moo di Ndoumbé Ndiaye nii yàqal nañ ko àddunaam te ñu fi bàyyi ay xale yi nga xamante ne bii mënul lañ seen bopp dara mu doon lu doy waar mu nekk lu doy waar gannaaw sax ñu cee nettali sax ba ñu waxee nee nañ dafa doon xëy 4 heures du matin jàpp 5 heures dem liggéey ndax ku ne xam na ne moom Ndoumbé xamee nañ ko daan doole moom Ndoumbé xamee nañ ko bëgg li nga xamante ne bii moom moo di liggéey ba tax na chaque jour de daan teel a yeewu dem fi nga xamante ne bii moom moo di marché naka noonu ci la ko agresseur yi bàyyee xel bu baax xam ne kat moom buy dem ca nafaam googu muy yor da ciy daal di bàyyi li nga xamante ne bii moom moo di xaalis ca lañ ko koj yenn heure yi waaye ci gën a doy waar moom ci lu ñu nettali nee nañ dafa àndoon ak ki nga xamante ne bii moom moo di bu jëm waaye nag
ca moom la ñu jubali ndax moom moo yor li nga xamante ne bii moom moo di kalpe moom moo yor li nga xamante ne bii moom moo di poset gannaaw noonu sa la gars yi bëggoon jël di ko yor muy téléphone bi ak poset bi moom nag ci la résisté bañ ndax ku ne xam na ne ci ay mbokkam lañ ñu wax moom ku ne xam na ne bañkat la woon noonee nag dañ ko daal di tuur li nga xamante ne moom moo di caas yi ci loxo ak fi nga xamante ne bii moom moo di ci bopp ca la daanoo ñu daal jël li nga xamante ne bii moom la yor lu ci mel ni téléphone ak xaalis bi nga xamante ne bii yoroon na ko mu doon lu doy waar mu doon lu naqarlu mu doon li nga xamante ne bii askanu Sénégal dañ cee war a jóg noonee nag ci la fi nga xamante ne moom moo di Ndoumbé Ndiaye daal di faatoo naka noonu sax nag police def na liggéeyam yoon dossier baa ngi si doxal yoon ñi def ñaawteef bi ñoom ñëpp am naa yaakaar ne dañ leen teg li nga xamante ne bii moom moo di loxo mbokk yi ci biir loolu ñenn ci ay jegenaayam ña ngi ñuy xamal ne ki nga xamante ne bii moom moo di Ndoumbé nekkoon na ki nga xamante ne bii tey ku baax la woon nekkoon na ku bëgg diine ku bëgg islam waaye itam nag ku bëgg njabootam mu nekk li nga xamante ne bii Sénégal ñu ngi koy ñaawlu ba Afrique ñu ngi koy ñaawlu monde entier ñu ngi koy ñaawlu ndax kat ku ne xam ne Sénégal dëkku étranger la te bu ñu demee ba ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo di étranger yi ñu dégg yenn ray yi fii amaana dootuñu du ma leen dootuñu ñëw Sénégal waaye dootuñu gaaw mbokk yi encore une fois ñu ñaanal ki nga xamante ne bi moom moo di Ndoumbé yàlla yërëm ko xaare ko àjjana waaye tamit nag ñu waxaat ci li nga xamante ne moom moo di sécurité Sénégal ndax kat boobee ba tey dañuy dégg li nga xamante ne bi moom moo di ay ray boobee ba tey dañuy dégg li nga xamante ne bi moom moo di ay agression boobee ba tey dañuy dégg li nga xamante ne bi moom moo di ay ñaawteef fii ci Sénégal mu mel ni xamuñu ban monde lañ nekk mu mel ni kenn xamul fan la Sénégal te féete actuellement mbokk yi mu doon nag lu doy waar bu ñu sañoon ñi nga xamante ne ñoom suñu jiit ñi jàppale ñu ci li nga xamante ne bi moom moo di sécurité Sénégal ndax kat askan wi sonn nañ Sénégalais yi sonn nañ mbokk yi encore une fois di leen jaajëfal di leen jox di daje nga leen doon fii rek lay xewee su seet si ndax ku ne xam na ne actualité bi nga xamante ne moom ngeen soxla fii rek ngeen ko mën a amee sur Setsima TV ma kenn doon na di leen wax ne lépp li ngeen xamante ne bi sport la muy buzz actualité people dinañ leen ko joxee fii ci Setsima ba mu mat sëkk ndax kat wax naa la ko ne laal seen mbégte saa su nekk dafay daal di nekk li nga xamante ne bi mooy suñu bànneex kon mbokki internet yi di leen jaajëfal di leen jox dig daje ci yeneen information yi nga xamante ne bi soxla ngeen ko fii rek lay xewee sur Setsima jërë ngeen jëf mbokki